waaw ñu ngi leen di gërëm di leen sant di am mbégte di leen retrouver vraiment la presse locale la presse de la Médina la grande presse de la Médina vraiment dama leen di jaajëfal parce que yéen ay jàmbaar ngeen d'abord. ensuite li wund suñu rencontre bi tey dañ doon installer le comité électoral ma ànd seex sama grande sœur Ndeye Seynabou Ndour ànd seex tout le Benno Bokk Yaakaar et tous les mouvements affiliés ñu nekk benn waxtaan xool suñu comité électoral nu ñu koy doxalee lépp yemb na def nañu lépp man ma am mbégte nag parce que ñoom seen bopp ñoo jël décision na ma am na décision yoo xam ne yow may nañ la ko demal nga jël ko boo ko jëlee ñun ñëpp dinañ si ànd ma kontaan ci lool. am na loo xam nag gaa ñi nga koy waxal am na loo xam ne waa ji nga koy waxal donc ñun dinañ jël ay décisions suñu biir ma génne ko et à partir d'aujourd'hui vraiment la pré-campagne commence réellement au niveau de Benno Bokk Yaakaar et defe naa ni nit ñi dinañ gis li nga xam ne moom la ñu doxalee si kaw. mu fekk si nag ne xam nga am na ñoo xam ne nee nañu béréb ñu jug fu nekk ñu dugg fa mais kilifa du sàppi ñun moom suñu kilifa bu dul sàppi donc dinañ ko doxal calmement de façon scientifique. vers la victoire au soir du 23 juin. mooy ëllëg xale yi ñoo ko yore j'ai pas calculé la moyenne d'âge je l'avoue mais xam naa ne daal xale yi bëri nañ si lool si biir liste mais njëriñu comité électoral mooy bànqaas yëpp nañuy ŋànk c'est-à-dire que ay bànqaas yu bëri du moins dañuy jël ñuy liggéey ku nekk sa xam-xam fi nga xam ne màcc na fa nga jëm si am ñoo xam ni communication la ñuy def am ñoo xam ni politique pure la ñu mën ñu dugal leen si biir comité politique bi. am ñoo xam ni comité scientifique c'est-à-dire que defar nañu programme boo xam ni moom la ñuy jébbal waa Médina et cetera et cetera dafa loolu mooy liggéey bi au niveau du comité électoral. d'ailleurs maa ngi si profité di woo waa Médina waa rue 19 bi ñooy organiser demain dinañ dem fekk si leen mais xam naa ni ñoom am nañu capacité de mobilisation waa rue 19 yëpp suba dinañ génn ñeneen sax dañ leen wax ne mën nañ bañ a ñëw ñoom loolu la ñu wax waa rue 19 dinañu ñëw feesal koñ bi ñu xam ni waa rue 19 pur ñoo dëkk foofu ñoo moom foofu te ñun ñun la ñu àndal incha allah suba nañ leen ko war. bu fekkee ne li ñuy def mooy gën a neex mooy gën a xumb amul problème ñu def rek waa Médina ñoo si gagné amul problème. xam nga ñun nous voulons la modernisation de la Médina nous voulons une Médina intelligente et smart comme on l'a dit maa ngi dégg sama waa ji sànq muy wax naan encore mi waxaat affaire compétence transférée man de genre ba bu ñu bëggee wax ni xaw ma si mbiri dara dina ma jaaxal lool. waaye xam nga nag jàng nag dafa am xam-xam dafa am xam-xam bu wér dafay am je donne un exemple parce que dégg naa ñuy wax affaire assainissement mais assainissement ñun commune bi daf si bokk demal code de l'assainissement nga xool nañ si bind donc ñu dañuy jàng dañuy gëstu dañu yàgg si administration donc kuy bëgg a naatable suñu xam-xam man dina doy waar en tout cas du ñenn ñi donc ñun xam nañu ni ñuy doxalee vraiment commune loolu moom na leer on connaît exactement ce qu'il y a dans les textes ku def 30 ans dans l'administration nekk 5 ans directeur général des impôts nga xam ne ay textes rek ñoo lay wër dafa naa ne bu ñuy bëggee di xajamal xelu nit ñi naan xam ñu ni ñuy gérer commune loolu dina doy waar mais li am solo mooy ce que nous voulons c'est vraiment faire émerger la Médina te xarala yu bees dañ leen utiliser wax nga clé USB mais am na yu gën a garaaw yuy ñëw waaw mais je l'ai dit xam nga ñoom ñooy def dans la menace ñoom ñooy xoxatal nit ñi man du ma wax lu ñaaw xam nga ñoom dañ defe ne Cheikh Ba mooy seen bilan mais Cheikh Ba du bilan encore une fois bilan mooy 8 milliards wala 9 milliards yi la jox nga wax noo ko doxalee si biir Médina mu wax leneen moi je veux un débat d'idées loolu laa gëm te si fan yu néew dinañ génne suñu programme ngeen xam ne ñun ay idées la ñu am man du ma saaga kenn du ma xas kenn du ma sosal kenn waaye nag nee naa sama njaboot aussi du ñu nekk ay yaafus c'est pourquoi hier j'ai dit aux autorités nañ jël seen responsabilités parce que on ne se laissera plus faire foog nay leer aussi on ne se laissera plus faire man nag xam nga am na yoo xam ne tàyyi naa ko déglu te du ma ko déglu est-ce que xam nga man du ma déglu bu ñuy wax du ma ko déglu c'est les gens qui me font un résumé ma xam lu ñu wax même du ma ko déglu parce que dañ koy déglu doo si jëlee dara ñi koo xam ne bu waxee doo si jëlee dara nag vraiment man tàyyi naa ko jërë ngeen jëf merci